asalaamaaleykum mbokki spectateurs yi asalaamaaleykum yéen ñi di bëgg seen émission Doolé Xel tey nag ñu ngi fii Dakar ci salle bu ñu naan Elite Fitness tey nag émission bi day spécial ndax dañoo am benn champion bu mag a mag moom la ñu fas yéene def leçon du jour ñu ko woowee Yaas mu nekk grand coach nekk benn bodybuilding boo xamante ne ni kenn dootu ko présenté Angleterre lay dund nekk coach nekk champion si bodybuilding let's go gars yi ñu xool Yaas tey lan la ñuy indil. grave. How you doing? Ça va bien. Ça va, maa ngi si jàmm. ñu bàyyi nga présenté wu. waaw maa ngi tudd Yaas sinon waaw sénégalais la maa ngi nekk Londres quoi en fait. Voilà Londres laa jógee et puis voilà so. léegi tey nag maa ngi Dakar quoi. yaa ngi Dakar mun nga expliquer sénégalais yi ban sport ngay pratiquer. bon man maa ngi pratiquer sport yu mix parce que damay def bodybuilding. damay def ay show. maanaam ay contextes internationaux yu dem na nag Dubaï Koweït Angleterre Allemagne fépp fu am aussi ay exhibition comme ay foire fitness quoi yu mel ni comme ay FIBO. FIBO ñu ngi koy xam Cologne quoi en Allemagne. waaw léegi dañuy dem foofu ak sponsors yi comme ay ñoom Gym Killer ak yeneen tamit sponsor ay Techno Gym TK ñoom ñooy defar matériel fitness quoi. voilà bon sinon aussi damay def comme genre marathon tamit. joxe ay cours coach la quoi damay entraîner nit ñi en ligne et aussi si classe yi si cours yi def bodybuilding entraîner leen tuuti xam nga posture yi ak yooyu def aussi programme sur la nutrition pour hommes et femmes voilà yooyu laay yëngu quoi. léegi xam naa la waxtaan bi la ñu ko gën a yaatal. mais tey dañuy bàyyi nga may ay démonstration. yaa sa gars yi ñu xool. waaw amul problème. grand Yaas. waaw bi ko solo tey gis nañ séance bi tàng na tey de. ah oui non loolu la saa su ne xam nga nit ki saa su ne da ngay pousser sa bopp quoi dafa mel ni defar xaalis. soo demee ba confortable sa zone rek nga foog ne yow yaa ci ne. day am ñu bëri ñu ñëw di la dépasser quoi. toujours da ngay saa su ne da ngay pousser sa bopp. ci kanam pour nga jéem a xool sa yaram ak sa xel lan la lay may pour nga gën a avancer quoi. donc bodybuilding tamit noonu la mel. voilà da ngay créer affaire yu bees. waaw parce que xam nga yaram nit dafa clever anglais yi dafa intelligent. bu dee da ngay def benn affaire tous les jours
au début da ngay développé wu mais après soo demee ba sa yaram miin ko rek dootoo développé wu da ngay nekk ci même stade bi alors kon entraînement foog nga koy varier. waaye il faut nga koy variation bi c'est très important. Non seulement pour joxe yeneen partie corps bi pour ñuy reposer wu mais aussi variation bi développement ci lay am quoi parce que aussi si variation bi yow ci ngay xam sa bopp exactement lan mooy say qualité ak say fort ak say faible donc moo tax variation baax quoi. mais gannaaw mu ñuy wax bodybuilding. lan mooy bodybuilding ak différence bodybuilding ak main physique. ak classique main lan mooy seen différence en général ndax fii moom gars yi ñëpp bodybuilding la leen di wooyee fii. waaw non bodybuilding mooy maanaam benn parapluie bu mag la lépp lu nga xam ne en anglais suñu la nee bodybuilding mooy body c'est le corps. building mooy nan ngay développer sa corps. alors léegi par rapport classe yi comme ay men's physique. loolu catégorie la. bu nga xam ne façon beneen yaram ngay am. ci ngay mën a compétir ci genre ci classe boobu men's physique. dafa mel ni aussi classique physique. lu nekk dafa am pose daal maanaam nu ñu ngi poser ak ban façon structure sa yaram nu mu mel. yow si loolu ngay kii quoi. yan partie mystique nga war a gën a liggéey. ah yan partie mystique nga gën a. voilà bu dee da ngay def bodybuilding moom. il faut nga am masse musculaire. am définition tamit. parce que xam nga day am ay classe mais parfois nag da ngay am ay gars yu nga xam ne dañuy rëy et puis dañuy laaj lu bëri quoi si posing bi. sa taille ak sa définition. condition bi yeeg ak yooyu xam nga si lekk yi loolu yëpp day wane wu quoi si affaire yooyu. mais yow xam nga yéen bodybuilding yoo xam ne ñu ngi Europe di fa def seen carrière. waaw plenty moom man façon bodybuilder bépp bu nga xam ne da nga célèbre ci dans le monde gis naa la. am nañu ay photos sama téléphone fii am na gis naa ñoom Ronnie Coleman Jet Kat la. Ulysses Semyon Penda. képp ku nga xam ne daal xam nga ñu ngi koy suivre fii gars yu les amoureux de bodybuilding wala fitness. waaw ñoom yëpp waaw xam naa leen quoi parce que xam nga comme ni ma la expliqué non seulement ñu ngi si ay Amérique wala Angleterre si yeneen villes yi mais aussi su amee festival fitness yi. ñëpp si tese. après bon loolu aussi c'est une occasion pour ñëpp gisee da lay motiver daal aussi. parce que parfois soo nekkee sa gym rek am sa yaram ni ñëpp di la ne woy t'es bien yow da ngay foog ne yaa ci nekk mais sooy demee compétir wala dem si yeneen milieux yi nga gis ñeneen ñi loolu da lay challenge quoi maanaam da ngay commencer di toogaat di ne ok kon man war naa mën a améliorer quoi. voilà mais gis nañ fii Sénégal fii est-ce que Sénégal alimentation Sénégal est-ce que pour nga def bodybuilding yomb na fii Sénégal alimentation bi. non mais bodybuilding non seulement yombul même bu dee en Europe nga nekk wala foo mënta nekk yombul. bon léegi soo nekkee Sénégal xam nga bodybuilding dafa laaj routine et dafa laaj aussi vraiment maanaam nga taxaw bu baax nga am genre consistance anglais lu mu ne il faut être consistant. maanaam régulier si lu ngay def. mais aussi si sa lekk ak sa entraînement sa nelaw lépp mun a ànd quoi et aussi dafa lifestyle bu nga xam ne la mode de vie bu nga xam ne la dafa cher. parce que xam nga jënd protéines yi toggal sa bopp wala togg lu nga xam ne lii ak lii yombul quoi. mais aussi bon par amour la xam nga nit ki moom lépp loo bëgg mu nekk sa passion nga bëgg ci yëngu dalay jaral quoi. voilà loolu la quoi dans la vie. léegi ñu dugg quels sont tes projets gis nañ fii nga am fi benn team. ay boy sénégalais pourquoi nga miser si boy comme ñoom Yaas ñoom Volcan. ñoom Mo affaire yooyu ñu bëri bon xam nga man aussi su ma toogee damay rentrer ci réseaux sociaux yi. su ma gisee gars yu commentaire samay page ak yooyu. bon damay xool ne ñii am nañu potentiel quoi. malgré les maigres moyens que xam nga suñ lu ñu am fii nii. ci côté salle yi ak lekk bi ak bon malgré loolu. ñoom dañu taxaw quoi dañuy train da ngay gis ne ñii dañ ko bëgg parce que tout d'abord il faut nga bëgg ko quoi parce que nit ki dafa mel ni nga judd ci benn famille bu am lépp bu dee yow bëggoo loolu da nga bëgg nekk benn genre kolo xam nga loolu noonu ngay mel waaw soo nekkee tamit affaire de choix la da ngay gis tamit ku amul dara xam nga muy jóg di wàcc jëndal boppam tàll dem gym fay par mois def parce que da koy jaral tu vois donc loolu la quoi man bon bu ma rentré en contact ak ñoom léegi ça fait des années. dañuy travailler ensemble ñoom suñu amee question bu nga xam ne man mën naa leen ci jàppale ma wax ci. wala su ma fiy ñëw tamit ñu gisee def ay vidéo xam nga show love ak yooyu. xam nga c'est ça quoi ñoom ay gars yu baax lañu bon am na ñeneen ak ñeneen tamit mais xam nga su ma ñëwee pour un court séjour mënu ma gis ñëpp. donc c'est comme ça quoi mais bon c'est ça ah. Sénégal fii bon ba léegi du Sénégal rek partout xam nga dem gym rek 6-7 fois dans la semaine taxul. ngay ne da ngay gis résultat. parce que dem tamit dafa il faut ngay travailler xam nga dem nga travailler nga xam lan ngay travailler par jour c'est très important qualité bi moo am solo du quantité bi. voilà ci lépp nag mooy ci xaalis ci wér-gu-yaram ci góor ci jigéen façon lépp looy am ci àdduna fii
ngay dem gym au moins 3 fois dans la semaine. waaw au moins. waaw soo demee nag parce que il est recommandé que chaque personne dans ce monde doit au moins être actif 30 minutes par jour. Ins ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay siyaar Galas. léegi mën nga wax lan mooy sa rapport ak Yaas. bon Yaas dañoo bokk ci benn discipline. parce que bodybuilding dafa nekk li nga xamante ne da nga koy yéex a xam Sénégal xam ne ko moom mooy bon ñu ko pratiqué moo bëriwul. parce que boo xoolee en général gars yi da nga comparé ak haltérophilie. ak ñu def ay calisthenique. ak ñu def ay yeneen pratique sport ci musculation. moo tax mu xaw a mu nekk li nga xamante ne gars yi da nga ko mélangé quoi ci Sénégal. xam nga ñu koy bokkul. mbokk lay mbir quoi parce que bodybuilding français loolu la ko tuddee quoi le culturisme. culturisme waaw. culturisme mooy lan mooy ki nga xamante ne day pratiquer benn sport bi nga xamante ne juste day basé quoi ci li nga xamante ne mooy masse musculaire. parce que moom dafa wute ak li nga xamante ne mooy haltérophilie mooy lan mooy ki nga xamante ne da ngay pratiquer sport musculation mais da ngay miser quoi sa ci doole bi. mais bodybuilding moom. da ngay rafetal maanaam da ngay génne sa muscle quoi xam nga li nga xamante ne au moins ku la gis xam nga nga gis benn définition bu garaaw ci yow xam nga loolu moo gën a rare Sénégal. waaw man la King Volcan. waaw ñëpp xam nañ ma ci réseaux sociaux Instagram bi. bon dama bëgg musculation di def en même temps bodybuilding. mais est-ce que bodybuilding Sénégal yomb ndax alimentation bi et tout ak niveau de vie bi nu muy cher et tout est-ce que bodybuilding Sénégal yomb na. bon bodybuilding Sénégal fii moom yombul quoi. parce que alimentation bi ak jet bi. récupération bi inscrit salle loolu yëpp coono la comme ni ko grand bi waxee daf ñu ko jaral quoi ñu bëgg ko suñu xol ñu def ay sacrifice métti na lool nag mais ñuy góorgóorlu bu baax ñu góorgóorlu bu baax a baax. gis na la ngay def ay compétition yu bëri jël ay trophée mais trophée yi ba gars yi ngi dugal xaalis. waaw am na yu ñu jot a dóor mais comme man lu ma ëppal importance mooy participation bi ak gars yi gën laa xam. nga xam sa point faible ak sa point fort nga mun a demaat gën a liggéeyaat. waaw. ñu ngi siy sant yàlla bu baax waaw tane na rek mais ñaan nañ yàlla toog ba dem ba haut niveau nekk ay professionnel di dem ba représenter Sénégal. bëgg nañ mais pour nekk professionnel lan ngay xaar pour dem haut niveau. waaw parce que instant yi moom bodybuilding demeewul noonu Sénégal mais gars yi ñu ngi siy commencé di ko xam ndànk-ndànk quoi bëgg nañ plus tard gars yi gën koo xam. ba ñun ñi ñu représenter Sénégal ba représenter Afrique feneen. incha allah. ok loolu rafet na champion ñu ngi lay nuyu. yu bàyyi nga présenté wu. bon Ibrahima laa tudd maa ngi jógee fii ba Kolda. Kolda nga jógee ba fii. waaw Kolda laa jógee. lan mooy sa rapport ak Yaas. bon Yaas sama coach la waaw bon dama koy suivre depuis Kolda. waaw maa ngi Kolda mais dama koy suivre. di xool vidéo mi Instagram Facebook tout ça voilà. mais histoire est-ce que yomb na surtout Kolda am na saal yeex big protéine yi est-ce que yomb na foofu. bon en fait yombul foofu quoi bon Kolda amuñu foofu salle bu baax. ay quelques matos lañ fa am. bon avec ces matos dañuy débrouiller foofu quoi def training suñu training. si ngeen traîner waaw mais moyens yi ngeen am foofu si nga jaat ba moyens yi nga am nii ba am résultat yi nga am nii. waaw gis nga ci laa jaar ba mu am li ma am nii quoi ak motivation sama coach Yaas quoi. lan mooy mot de la fin. gis naa seen taxawaay ñu lay siyaar bu baax kontaan nañ trop seen taxawaay. ñu ngi nuyu sa copain Mo. waaw moo surtout nag sama doomu ndey sama copain xam nga. bon dafa nekk ki nga xamante tamit dafa may encouragé trop. dafa nekk ki nga xamante ne bon vraiment bëgg na ma trop sama ànd ak moom ñu ñaan yàlla ko xam mu yàgg. sama gerte moom baax la dafa naa galas dama nga jël sama gars yi dama nga jël sama gars yi. surtout nag maa ngi koy sandi sama kaddu bu baax xam nga di ko ne moom yàlla na ko yàlla fay quoi franchement sama gain la sama doom ndey la. léegi grand bi daanaka yegg nañ si fin émission bi. léegi dañuy wax lan mooy projet yi ak mot de la fin projet yi lan la actuellement fii Sénégal ak Kolda. waaw non fii en général Sénégal ak Kolda et tout ça parce que bon dama bëggoon après maa ngi bëgg ubbi benn salle de gym bu mag. bu nga xam ne day def toutes les catégories confondues. waaw pour jéem a aussi d'ailleurs maa ngi doon ça fait 2-3 ans maa ngi doon liggéey ak booy. pour ñu def benn genre compétition bodybuilding au Sénégal. bu nga xam ne compagnie yëpp yuy defar ay protéines ak yooyu ñoom dañ ciy bokk ñu sponsoriser ko. bon pour ñu promouvoir aussi affaire de bodybuilding bi au Sénégal quoi. bon loolu la ubbi benn salle après ubbi benn boutique aussi de nutrition mooy gars yi conseil gars yi def ay émission être invité à la télé gën a sensibiliser nit ñi dimbale ñëpp daal. parce que am na ñu bëri ñu ngi foofu xam nga au Sénégal ñun lekk bu ñu ne non te lekk naa ba suur lekk naa bon du loolu mooy lekk mooy day am
ay nutriments alimentaires mooy les composés day am ay vitamines ci cob bi quoi xam nga mën a conseiller nit ñi émission comme gars yi di defee ay yeneen émission à la télé pour gars yi commencer di yeewu ci genre yooyu quoi parce que ñu bëri yàlla na ma yàlla baal quoi mais ñu bëri gaañu nañu bon c'est pas parce que seen bés moo jot rek mais maanaam dañu sàggan ba à la fin bañ ñàkk xam waaw après waaw am benn tension am ay diabète am ay yeneen maladies yu nga xam ne loolu moo leen di sonal te finalement xam c'est trop tard mais suñu sensibiliser gars yi ñëpp xam ci affaire de sport bi dañuy dem ba après bon doo def sport rek pour def bodybuilding wala nekk ci magazine mais aussi mën nga ko def rek pour xam nga sa wér-gu-yaram ak yooyu quoi waaw un peu pour le bien-être voilà mais gannaaw ñu lay remercier c'est mot de la fin lan la. waaw merci beaucoup. doole ak xel mooy maa ngi leen di remercier quoi. xam nga man saa su ne su ma ñëwee Sénégal du ma fi yàgg. te aussi damay déplacé wu Cap Skirring Casamance fii ak fii. donc bu ñu rentrer en contact noonu déglu naa seen message. bon après heureusement xam nga gars yi tamit ñu faciliter affaire yi. ñu ñëw tey bon maa ngi leen di remercier ci seen déplacement ak seen temps aussi. bon parce que comme booy bi lu mu waxee day ñu permettre ñu jëmale Sénégal ci kanam ci wàllu wér-gu-yaram ak yooyu. donc c'est un truc initiative bu baax la quoi. pour ñu continuer di def loolu ñu inviter encore ñeneen ak ñeneen comme ça message bi gën a jàll daal. waaye ok sama gars yi gis ngeen tey li leen indi loon di leen wax gars yi ngeen dem abonné suñu page Doole Xel YouTube ñu ngi fa tamit Doole ak Xel let's go gars yi am out.